أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، على آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ñu ngi leen di nuyu yéen Mubarakan TV ci seen YouTube boobu, di ci jottali daara ji itam ne seen groupe la wala seen la, ndax xale bi moo fi ñëw bu yàgg mu ne gis na daara ji amu ko te moom xam na ci dara, mu proposé ko daara ji. bi ñëwee wax ma ko ma leen wax nit day tàmbali la man, waaye boo gisee lislaam barke mooy moom yëfi ñëpp la. bu doon sa yëf kese dafay xat, ndax loo ci xalaat wala moomoo ko rek da nga wax ne buñ ko ci dugal, waaye lislaam moom yëfi ñëpp la. yëfi ñëpp nag bu ku ne indi li nga am rek loolu mooy tax lislaam di mën a dem. boo gisee daara yi di dem loolu moo koy doxal, boo gisee jumaa yi di dem loolu moo koy doxal, boo gisee daayira di dem loolu moo koy doxal. mooy du moomeelu kenn, moomeelu société bi la. te société bi boo gisee état bi lu mu sonn ci daara yi du ci am li mu bëgg ci jéem koo xeex, mooy société bi daf koo adopté. société bi dafa nangu ne moom daara ji, su ko defee nangu faa yóbbu doomam. buñ ko ne daara ji dañoo tilim wala duñ nangam moom dafay d'accord ne bu xeeboo waaye man sama doom ji foofu lay dem, accepté naa lam fay daj parce que lam faa jëlee jaral na ma. loolu nag noonu la daara taxawee. bu ko bëggee état bëggee xeex te état kenn la ci nit ñi, waa ji ne moom niyaayam ci la bokk, maamam ci la bokk, jarbaatam ci la bokk, bu demee kër sëriñam ci la bokk. ba ci fan yi sax maa ngi gisoon nga mu dem ñu yóbbu ko Xelkom fa taalibe yi gën a samp mbaax nag xam nga su boobaa looy xeex te bis bu ñu la gën a ne moom lañ lay wan, su boobaa boo ko bëggee xeex da ngaa mujj ruus rek, waaye da nga xam ne lii moom réalité la, kenn mënu ko fee dindi. su ko defee hitte yooyu mooy doxal daara. bu ñëwee rabbi anzilni munzalan mubarakan boobu laa ko jox ne ko nañ ko def muy tur bi, foofu la tur seen bi bàyyee koy. ñu ngi ciy xoo taalibe yépp ak soppe yi ngeen def ko barabu liggéeyekaayu xam-xam, di ci feeñal liggéeyu daara ji, di ci feeñal liggéeyu lislaam. ñaanal ko itam mu xàgg foo xam ne fi ñëpp xàgg ak seen yëf dana fa xàgg ak seen yëf. yal na ko yàlla barkeel, turam wi yal na ko topp ñëpp ñi ci bokk.
topp lu ngeen fi jëlee topp fa ngeen koy yóbbu waaw la ko bàyyi ñaanee woon ca tey ba bi man zalin mubaarakin tunzili ni yàlla na topp moom itam barab bi topp mbooleem barab yi liggéeyal lislaam yépp ñu ngi leen di sant bisu alxuraan la ñuy jëm ndax ci la ñuy xëy ci la ñuy gont léegi nag lañ doon liggéey ñu toog ba mu yàgg ñu ne pour sawarloo ñi ci nekk ñu ne kaay leen ñu dajaloo ñun ñi bokkoon daara ji dajee xaat nekkaat mutahaabina fillaahi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne azilluhum yawma laa zilla illa zilli ñun ñëpp ñuy bokk di dajee léeg-léeg nga gisee fee ko xam ne bu taxu doon ak dajee bi mun naa am sax dootu leen giseeti wala mun naa am xat doo ko gisee ba ci benn ngi ni ko xam ne gune taali bi la woon bu fi doon jàng yoo xàmmeetoo ko loolu su dajee bii doonu xamante dafay dem yàgg dañ lay réer ba bàyyi danay wax ci tafsir mu ne barkeeb lislaam yëpp mu ngi ci dajee parce que dajee moo tax ñu indi salawaatul xamsa dajee moo tax ñu bu xaj ma jotee ñu ne nañ tëj jàkk yi ñu dajee ci jumaa yi dajee moo tax bu xan mi jeexee ñu ne nañ dem màkka jullit yëpp def congrès àddina bi yëpp dajee kon barkeeb lislaam mu ngi ci dajee parce que buñ dajee te kenn ku nekk li nga xam yéene nga ko sa morom li nga xam sol morom ko moom da ngaa gis ne xuwa taxaw na amul kenn insaan kaamil xamut ni dafay am lii boo daara noonu lay dundee boo xasee nekk ci daara di jàngale da ngay dem ba yàgg nga dajale société bi yëpp da ngay dem ba yàgg nga dajale gis ne yow réew mi yëpp a ngi sa loxo te duwul sax loo xam ne yaa ko fàgg wala yaa ko créé wala yaa ko def benn campagne parce que jàngal nga kii doomam tailleur la moom jàngal nga doomam jox nga ko li nga man mooy itam tailleuram gi daf la koy jox jàngal nga kii doomam ministre la bàyyam ministre ngi dafay ñoom na mooy itam nanga la koy jox jàngal nga kii bàyyam leneen la kenn ku ne boo jàngalee doomam rek dafaa yëg ne kii li mu xam jox na ma ko moom itam dootul nay ci jox la li mu xam loolu nag soo ci dajalee ay junni rek da ngaa gis ne yow société bi mu ngi ci sa loxo te nekk gi mu nekk ci sa loxo noonu du loo fàggu du loo campagne du loo tappale du loo naxante dañ ko nangu ba pare sawar ji démb rek maa ngi wax ak ñi fi doon liggéey may leen dama mu jurus sax nangootu ma leen rek kii parce que bagage yi sax moom mi fii liggéey moo ko indiwaat lu manqué day dem ci place am indi dugal loolu nag mooy daara su ko defee seen bi itam noonu lay doxee fu ngeen gis lu baax rek al hikmatu dallatul mu'min yaqusuha aynama wajada njëriñ xarali jullit bu réer la waaw am na ci ñu jàng yoo xam ne ci daara ji lañ doon jànge di jàng français am na ci ñu am bac am na ñu xam ne fii ñu ngi def seen formation ingénieur ñu ngi ci ñooñu itam bu laajee luñ ci mën a liggéey ñu liggéey ko ci am na ci ñuy jàng anglais buñ laajee luñ ci mën a liggéey ñoom itam ñu intéressé leen jox leen ñu gën a yaatal yal na ci yàlla def barke ñu ngi leen di ñaanal tawfiq bu baax ñu bokk jàng ñetti salaatul faatiha def ko xaddi ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njabootam gi yëpp ak mboolem jullit yi mu laafaale leen a'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajiim voilà dafa am loo bëgg a laaj a'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin ar-rahmaani ar-rahiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا عصر الأقبل والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا عصر الأقبل والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم لا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا عصر الأقبل والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. هدية سيدنا